gis nga bi nga déggee discours bi dégg nga li Serigne Habib wax nee na xalifa bi woote na réunion ak famille bi yëpp waaw ñi amul ngant doo nga ñëwul waaye ñi am ngant ñëpp ñëw nañu ak docteur yi waaw ñu def réunion waxtaan kenn ku nekk génn xalaatam ba ñu dëppoo ci ni mën nañoo bañ a gàmmu ren ba déwén ba xam fu wànneen di mu jekki bëtëb te ul amri minkum ñoo ko wax de médecin ah jërëjëf kon loolu sëriñ bi jàngalaat nañu foofu loo xamante ni loo doon kilifa war nga di consulter sa njaboot di waxtaan ak ñoom merci beaucoup léeg-léeg Alaaji Abdul Aziz Dabakh yàlla nañ ko yàlla fayal allahu barakati daa mosa woo njaboot gi ñëpp ba ñu ñëw toog mu ne leen tey damaa bëgg ngeen critiquer ma damaa bëgg kenn ku nekk bu leen ma rus lépp lu ngeen gis ci man te neexu leen wax leen ma ko seetal Alaaji Abdu laa ilaha illallah loolu amatul Kabir bu leen ma rus critiquer lépp lu ngeen gis ma di ko def te neexu leen wax leen ma ko ngeen jaajuwaat ma te yow te tooga sa njaboot yow ñuy sa njaboot Serigne Mbaye loolu la def dafa ñëw toog woo njaboot gi yëpp na leen nañ leen waxtaan ci jàmm gi docteur yi ñëw nañu njaboot gi teew nañu surtout ñu amul ngànt ñoo ñëwul waaye ku amul ngànt rek ñëw nga ñëpp wax mu ni lu ngeen d'accord ñu ni nangam mu ni kon alhamdulilah kon nañ ko defe woon daaw ba déwén ba xam fu wànneen di mu jékki bëtal seetal loolu Souleymane moom waa ji def jëf ji wallaay ndeysaan nee na ma fuñ musaa ni génn Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ci télé bi waaw mu teg ci lu ñaaw est-ce que nee na bis mu tëdd guddi gént ñu taxaw ni Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ci Fatima radiyallahu taala anhu di topp rang bi di am lu mu leen jox topp rang bi di leen jox ba agsi ci moom direct bëgg koo jox Serigne Abdou na ko kii doo ko jox ndax bokk mu tëb est-ce que mu tëb ko nee na ca laa mu tëb ko nee na ba ma yeewoo damaa jubali Tiwaawan di wëri sëñ Abdou xoolal loolu rek ba ma ko nettali de est-ce que Cheikh tëb ko moom waay te nag Cheikh tëb ko moom joxu ko te Serigne Abdou moo ne ko bu ko jox allahu akbar loolu beneen dimension la lii ma lay wax kenn nettaliwu ma xam naa turam xam naa fi mu dëkk xam naa lépp mais du ma ko wax moom ci boppam moo wax moom moo ma ko nettali mu ni ma keroog laa bàyyee wax ju ñaaw Serigne Abdou est-ce que te nee na ma jamono yooyu toll naa ci xat-xat yoo xamante ni yaakaaroon naa ni dootul baaxati mukk te ko yàlla teraloon la est-ce que waaye bi mu delloo ci Serigne Abdou nettali ko nee na Serigne Abdou daa di reetaan ne bàyyi leen di gaañ seen bopp moytu leen di gaañ seen bopp dëgg ñun suñu der yi tooke la léegi la ko am di wax Kabir léegi suñu der yi tooke la ku ci añ du rees déedéet boo ci reeree du rees mbaa nga ndékki ci wallaay du rees bàyyi leen di gaañ seen bopp wallaay daal di koy ñaanal mu dem léegi yëpp delluwaat fa mu nekkoon ba dellu fu ko raw wallaay xoolal loolu bilaay maa la ko Souleymane moo tax taalibe yi nañ def ndànk wallaay gis nga ñoom lay Maodo waxal fenn li jara wax ba jara wax mooy na taalibe yi def ndànk ñoo bokk seen maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñoo bokk seen maam Demba Bunna ñoo bokk seen maam Maaram kenn ku nekk am nga ci sëriñ wallaay ndeysaan waaye góorgóorlul ba bañ a dugg ci diway sama sëriñ jël kàddu gu ñaaw teg ko ca ka ca des loolu de loraange rek lay jural taalibe te nag taalibe li góor ga waxoon am na kenn ku ñëwoon ci tariqa bi jege woon lool Cheikh Seydil Hadji Malick nag ñi xam nañ turam mu daal di am lu mu jote ba yàlla dogal mu dog ci tariqa bi bi mu dogee ci tariqa bi dem bi mu demee daal ni ñëwaat ne yéen de yéen wax seen tarixa bi ku ci dog da ngay torox man de tey laa gën a tedd man mii wax dëgg yàlla tey laa gën a tedd
mu ne ko baqiyat xidmatu cheikhika li nga doon liggéeyal si sëriñ moo des ci yow de te loolu yàlla mënu laa booleeg loolu di la toroxal baqiyat waaye ba liggéey ba matee xidmatu cheikhika wallahi wallahi waaye ba loola matee Souleymane nettali ma la ko néega tàkk ci kawam ba jeex ndeysaan dëgg gu wér dëgg gu wér dëgg gu wér wallaay ndeysaan moo tax dafa am yu jar a def ndànk am na loo xam ni ka ko wax jig na ko waaye yow miy taalibi jigu la de ndax jege woote bokkoo taalibi rekk la ci indi wallahi moo tax nañu bàyyi xel loolu tey ñaan yàlla njaboot gii di njabootu Seydi Hadji Malick yal na yàlla sa borom tàpp seeni xol boole leen ci benn keppaar lépp ànd nekk benn képp kuy taalibe loolu nga war di ñaan yemuma sax ci njabootu Seydi Hadji Malick waaye bépp famille religieuse ñaan nañu yàlla gën a tàppe xol yi ñu àndandoo nekk benn waaye képp kuy jullit ni ko El Hadj Abdou doon ñaane yàlla na yàlla tàppe xol yi ba ci ñu dul jullit sax yàlla na yàlla tàppe suñu xol loolu rek moo nu jik sonn nañu ñun ñëpp li ñu sonal du dara lu dul stress bi bari na jamono neexatul waaw buñ ci buggee boole ay woo xam ni nag ñoo ko xam ba te ñoo ko taal sëriñ bi ku amagul dépasse ndax tal ngaa xeexi yow ku amagul dépasse ndax tal ngaa taal xare boo xam ni da ngaa war a wuti dépasse ñëw jox sa njaboot ji nga wàcc ko fi ñukk yor sa làmmiñ am jot lool yendu fi barab nekk ci deru kilifa ba jant so wallaay nga dem sa kër toog ñu dina laaj dépasse nga de neen xool te waroon faa bàyyi wax jooju dem wuti foo wutee dépasse ñëw jox sa njaboot sëñ bi lii mbaa jàmm la kenn xamul lan la kenn xamul ni am na ñu am jot nag ñu am jot lool sax tal nañ leneen lu dul loolu Souleymane loolu lu mat a dikk la